kii de mu ne këppi leel bi ma postoon comédie vidéo bi ma postoon noonu këppi leel bi góor gi di solal bi góor gi noonu xaw ma ay Chinese lañ xaw ma moom la wax ne moom lay laajte fu mu koy jëndee xaw ma fuñ koy jaayee këppi leel duma ko jaay góor ñi moos xalaatuma ko góor gu ci leel toogal noonu nga sa bopp bi leel ba mel ni am tanam junni at man këppi jigéen laa jaay jigéen ñi seen këpp yaa ngi ni le ku bëgg këpp bind ma nga ne noññe mel ni ab pël Fuuta bu xam kawar ba léttu gis nga ko waaw góor gu ci leel nag yow la ñuy robeeg sab leel nga jàppal si yàlla sa leel bi ni ab tan mu xam junni at xaaju ma laa jaay ay këppi leel laa la wax waaw wax naa leen ko nag salaam jigéen ñi ko ci bëgg këpp bind ma xaat la nga dos ma xarit file allo ana ngeen asalaamu aleykum ana Ami Jobe challenge bi ana gars yi yéen ñi nekk si challenge bi yëpp maa ngi nii si suuf si di xam suuf fàttaliku leen Ami Jobe challenge bi da ngeen war di taxaw si suuf si di xam suuf ba pare Ami Jobe challenge bi da ngeen war a fexe di julli su ngeen julli waxtu juróomit ngeen julli su ngeen xëyee ak su ngoonee ngeen julli balaa ngeen a tëdd ngeen fay bor bot Ami Jobe challenge bi is just pour ngeen di julli waxtu yu juróom you know su fekkee yéen a si kër gi xanaa yéen ñuy dem liggéeyi te fu ngeen di dem mun leen a julli subhanallah but you know also Ami Jobe challenge bi Ami Wolof challenge bi dafa xam ne lu xees lu muy aat soo xaaral ma fàttali leen challenge bi again challenge bi mooy su fekkee nga xam yaram bugg koo wàññi mën nga soo xëyee bu lekk ngay naan ndox rek ba xañ jot nga xañ ba pare sooy reer nga gaaw a reer nga reer maanaam juróomi waxtu wala juróom benn wala nga xaar ba reer jot su fekkee xóor na ne reer bi maalo lay nekk wala loo xam ne lu diis la daal yàpp wala ganaar wala lu diis daal kon soo munee xaar ba reer jot man reer bi moom laa dee def mooy xañ bi rek waaye dama ko dee lekk anytime yenn yi ma lekk ko bëccëg ay ñetti waxtu ñeenti waxtu mën naa ko lekk ñaari waxtu sax waaye daal yu si bëri dama koy lekk ay juróomi waxtu yenn yi juróom benni waxtu surtout su ma xamee ne maalo bi dafa diis nag moom dama ko dee teel a lekk su ma xamee ne maalo bu ma neex laa togg wala lu diis ndax soo ko teel lekk du gaaw a rees bala ngaa tëddi parce que lii scientifique yi ñoo ko wax ak docteur yi du man de ngay tëddi sa biir baa ngi fees ak lekk baaxut da nga war a tëddi fekk ay waxtu yàgg gannaaw boo lekkee lu diis waaw su fekkee ne xiif nga si ngoon gi nag mun ngaa lekk benn banana wala benn pomme moo gën a xoyof banana bot daa bu dee lekk ngoon tiré na sa yaram bi mu bàyyi lekk ngoon daal xanaa yow muy liggéey suba te xamoo choice bàyyi foos nga lekk soo leneen li mooy ngaa war a dox sooy dox genn wàlli waxtu nga dox dem genn wàlli waxtu nga dox ñëw mbala nga exercice si néeg bi suy genn wàlli waxtu sax nga def loolu at least ñeneenti yoon ci semaine bi soo mënee dox lu ëpp genn wàlli waxtu bi nag baax na soo mënee dox soo mëntee dox benn waxtu nga dox genn wàlli waxtu mooy fukki minute ak juróom ñëwaat dox dafa baax si yaram te dana wàññi yaram te fa lay def nga happy exercise bi dana la def nga happy te dana wàññi sa yaram wi te dana la def nga happy ak nga sawar so lii scientist yi ñoo ko wax ak docteur yi du mën so suuf si soo koy laal fay wàññi sa stress te fa lay def nga happy te nga xam good energy naaj yi bu lay laal di séem fii nag xamul naaj tey Scotland but gis ngeen asamaan si mu ngi niir soo yee leneen li mooy nga moytu bul di nekk di jëw di yërëm sa bopp dee wax positif nga try ngay lekk yu baax tamit sooy lekk lu bon it nga lekk lu baax jaxase ko loolu mooy Ami Wolof challenge bi waaye liñ si yokk mooy focusul sa bopp jàngal nooy focusé sa bopp moo dan li ngay focusé si àdduna problème yi ak yeneen yi nga foog ne moom nga war a xam te xamoo ko focusal si sa bopp moo gëm sa bopp waxal ne jërëjëfe yàlla alhamdulilah rabbil alamin waxal ne sant naa yàlla waxal ne yàlla doomu adama njaay yi dee bët bu set si àddina si yëpp ay junni lañ te boole xoo ma si ba tey bët bu set su ma xëyee nga musal ma si waxal ne alhamdulilah rabbil alamin waxal ne ku xam wërsëg la ku xam wér gu yaram la ku xam jàmm la waxal ne ku bugg àdduna la ku bugg suma bopp la ku nit ñi bugg la ku gëm boppam la waxal ne man mboolem lu may def loo xam ne waruma koo def man naa koo baxal sama bopp dara contrôle ma man maa contrôle sama mind maa contrôle sama bopp waxal ne man xaduna ak problème yi xaduna duma ko gàddu ndax xaduna si moomu xëpp moomu ma ko suma bopp sax mënuma koo gàddu mënuma koo correct ndax yéen nii may def dara loo xam ne may toog ne lii de waruma ko woon a def kon nag man suma bopp sax mënuma koo contrôle waxuma laa xaddina si ak suma problème yi xaduna yi banaa leen baxee naa yëpp si loxo yàlla waxal ne man duma xëccoo dara mboolem lu ma war a xam dana ñëw si man waxal yi ma lay wax nii ku xam jom laa ku gëm suma bopp laa
ku gëm àdduna laa ku gëm yàlla laa mboolem lu ma war a xam ci àdduna du ma ko xëccoo ndax dana ma fekk fi ma toog danaa lijjanti nag nu may def ba xam ko waaye danaa xamit ni ma koy lijjantee bugge ak ñàkk a xam sama bopp du tax ma dugg si lu ma war ta dugg loo xam ne fa may yàqal sama àdduna mbala muy tax ñu tëj ma mbala muy tax ku ma war a yab ma ku ma war taw yab ma fonk naa sama bopp bés ni ki tey respecté naa sama bopp xam naa man maay kan bés ni ki tey xalal wala ay xarit wala ay àdduna du ma jaral yeneen gëm naa sama bopp doonaa sama xariti bopp gëm naa sama bopp ndax man su ma gëmutoon sama bopp tey du ma mën a taxaw fippu ne may bàyyi lu nga xam ne maa ngi koy def te waruma koo def waxal ne man mboolem loo xam ne maa ngi koy def te waruma koo def génn naa ci ba set si wecc te du ma si rus du ma si ragal ndax man maa ëpp loolu maa gën a xam fayda loolu maa gën a xam solo loolu kon nag génnee naa sama bopp si loolu lu mu mënti dox waxal ne man wéetaay day lu mën a yàq àdduna la te lu ko mën a defar la it waaw te lu si bëri yow yaa ngi wax sa bopp ne ngaa wéet te fekk wéetoo doomu Adama Njaay mënta wéet doomu Adama Njaay sa xel mi dafa xam doole te sa xel mi dafa mën a xalaat des na si yow nag foo ko focus pour muy xalaat foofa ndax lu baax nga koy focus walla yu bon li la dal ci gannaaw li nga dund li nga foog ne moom nga war a dund suba di xalaat di yërëm sa bopp di foog ne yow loola doo ko xam ak a xalaat ne lu tax loola dal la xanaa lool su boobaa da nga wéet waaye sooy xalaat lu baax di positif di sant yàlla seet li nga dund loo xam ne neexul la nga sant yàlla te xam ne mënoon nga caa dee te deexoo ca mboolem loo dund lu la neexul rek xam na ku ko dund te dee na ca bu ne nag te yow dund nga ko te deexoo ca nga sant ci yàlla gërëm ko sant sa bopp gërëm ko te focus ci suba li nga bëgg a dund lu baax loo bëgg a dund suba lu ne boo ko gëmee te focus te defar sa bopp pour nga mën a xam loola préparer sa bopp def ni ku bugg loola ñaare lu ci bëri nga koy xam surtout boo doxee ni ku baax sa xol bi moo lay wëllu lu si bëri fa ñuy séentu dara te duñ ko xam ndig duñuy préparer suñ bopp pour ñu xam dara lu baax lañ bugg fa ñuy bugg lu baax ba pare di def lu bon aka di ko xutee ci yoon wu bon doo ko xam bala boo ko xamee du baax waaye sooy def li nga war a def te gëm sa bopp danga ko xam te dana la jig te nga gëm ko ne danaa ko xam kon su boobaa doo wéet soo wéetee bum la tax a def loo warta def parce que wéetoo yow ngaa foog ne ngaa wéet rek wéetoo sa xel mi mun nga koo transforme soo wéetee ngay xalaat lu baax di xalaat positif nga koy xalaat ba kontaan ba bég bay ree xalaat lu foni nga ree walla nga bind walla nga jóg yëngal sa yaram wi su fekkee ne ngay xool nit di waxtaan ak moom na doon nit koo xam ne lu baax la lay wax mbala nga wax lu baax ak moom doomu Adama Njaay kenn matut danañuy wax ak a def luñ war ta def waaye fa xam xàpp ngay xam nooy guider sa bopp di protect sa bopp soo duggee ci loo war ta dugg ba mu xëpp rek nga commencé ne xëpp lii a ngi xëpp de nga withdraw sooy wax loo war ta wax ba muy xëpp rek nga ne lii a ngi xëpp de nga withdraw sooy commencé xewet woo xam ne baaxul ba muy xëpp rek nga ne lii a ngi xëpp de nga withdraw waaye doomu Adama Njaay boo xam ne mu xamoo withdraw ngay dem rek danga sànk sa bopp yow wéetoo xalaat yu bon yi ngay xalaata tax nga foog ne ngaa wéet wecci ko rek incha allah yëpp dana baax jërëgeen jëf. waaw asalaamualeykum mbiram Baay Faal mi laa bugg a wax ba mbir mi xewee xees nit ñi di lacc ciy wax ca laa ca buggoon a wax waaye ma ne may xaar tuuti rek ba xam fu mbir mi xaw a mujjee tuuti bala maa wax fi mu ne may xewal su dara xewee ma xaar tuuti bala maa tëb rek wax waaye ma ne yéen mbiram Baay Faal mii yéen ñi ko ciy ŋàññi yow góor gii ak yéen ñi ko ciy ŋàññi rek fuñ ko xoo interview ngeen di ko xool di ko xas sa interview ba aka di ko defal ay vidéo di ko xas waaye yéen robbi nañ leen walla yéen lii lum do moom bu fekkee ne fa ñëw ci vidéo yi di yalwaan di ñaan pour nit ñi dimbali ko loolu lu ci ne boo ko mënta sarax romb koy wëy yalwaan lum jotee ak yow su fekkee ne moom fa feebar dikk di ñaan ku ko support yow loo koy xasee support ko boo ko mënta support nga bu fekkee ngaa xalakuta soxot ta toskare nga ba ko ak yow loo koy xañaanee nit ñi koy support liñ koy jox lu ci sa yoon gi ngeen seen soxotaay gi moom la leen di yàlla di weeree
gisoo ko ki koloon ci programme bi noonu xaw ma ndax moo ne nii ne këwiiral jëbi ni fukki meetar bopp bu leel bi ni gis nga baleen ni ngeen mel Baay Faal ci boppam ndeysaan ngeen di ko kool ci interview bi la di ko xas ndeysaan yërëm naa ko man ma koo yërëmoon bay bëgg a jooy di xalaat bu doon man la lii fa daw yaram dangeen tax nit ñi nga xam ne ñu ngi jaaxle toog duñ mën a génn ñaan Afrique fi mu ne nit ñu bari ñaan rek a leen dese docteur ya fañ seer ba jéggi dayoo te docteur ya sax mënuñoo faj yëpp xam na yenn faj yoo xam ne ngay génn dem India wala nga ñëw ci bitim réew gi fii that's the reality Gambie sax di seen baleen ko lu ngeen koy xasee su fekkee ne borom gumbuhut bay tampon xeer yi daanu rek ngeen ne gumbuhut ngeen a soxot wax na leen ne bëtam yi mënta gis yow yaa ne ci bëtam yi lu ciy sa yoon baleen naa fekk ak soxot yéen ak mën a xem xamul leen lu ngeen sarax nit bu ngeen ko xamee it ngeen a soxot moo tax bugg leen koo joxe di tànn ku ngeen koy jox moom lu mu def lu ci xaay dikk ne suma bët yi métti ba fañ may ngëb di ma xommat dimbale leen ma faj suma bët yi moom comédien la yàgg na leen a bégal ngeen di ko xas kon ëllëg man mi yàlla traité ko su ma dalan ba ma ñëw ne dimbale leen ma ngeen di ma xas te fekk yéen a ngi yàgg a seetaan suma vidéo yi di kaf di ree suma vidéo yi di leen bégal ngeen xam naqat ñëw seetaan suma vidéo yi bég ci ngelaw te fayu leen dara léegi ma sax jaaxle ñëw ngeen di ma xas ba leen soxot xàq la fa leen di dal di ko defal ay vidéo di ko xas di ko call ci interview di ko xas Afrique nit ñaa ngi fa fees del ñu war a génn ñaan pour nit ñi dimbale leen ba leen buñ génnee ñaan ko xam juróomi dërëm def ko xam dërëm def nit ka faju yàlla defal la tiyaaba boo ko mënul nga noppita ba soxot mbaa lii dana leen jigee àddina ngoog man de jommi naa ci community bi la bég naa lool ci ne man bés bu yàlla sàkk su ma xëyee li na ci man moom ngay gis du ma xëy di pretend pour bugg a nekk keneen mbala may pretend di nëbb leneen lu ne ci man bés bu yàlla sàkk su ma xëyee li ci man asalaamaaleykum tey nag ami comédie la real life story bu funny boo xam ne laa leen xamal lii saa wu ne su ma nee naa si def vidéo su ko suma xel dajee rek man duma ko def ba far ma fàttehaat ko tey nag léegi laa ko doon waxal nit ñi ñu reew bugg a dee balaa ma doon rek si kër gi nii bi ma nekkee woon live far nag ma ne xaaral ma wax ko tey nii su dul loolu ma koy fàtte time ma fi ñëwee xees nekkutoon xees bot yàgguma fi woon bu baax daal you know xat yu njëkk yi ma fi xamoon daal soo ma dem Gambia holiday nag soo bu ma demee visit you know borom bitig bi nag borom bitig bi daal bëggul maa wax ne ma yow xanaa ngay wanu ndax ngaa jógee bitim réew te fekk nag du loolu sax de waaye xam nga man depuis ma ñëwee fii xees maa yàgg a jàng riit mbiri lekk yu baax si yaram ak lekk yu baaxul si yaram te maa yàgg a xam ne tamit dégg jàng ko si expert yi ne at least sooy lekk lu bon si yaram bi na nga lekk lu baax jaxase ñaari waaye bul féetoo benn bi nga xam ne baaxul rek dëkk si soo ma dem nag bu ma demee borom biti gi ma ne ko jaay ma meew jaay ma mburu you know comme ngay jënd ndéewoo nii daal pour famille bi mu jaay ma jël meew poti meew bi xool ko riit ko gis ne meew bi dafa expire ay weer si gannaaw ma ne ko an o meew maano waɗi expire noonu ma ne ko lii yàgg na ay weer si gannaaw ha jooni o waɗi expire booyi xam nga a yeeyee mo ha jooni mu ne ma ami kana an a ñamata gejjaa yeet fekk daf ma njëkk a wax ne kana an a wonaano ga mooy ne xanaa yow dëkkoo fi woon ma ne ko ko gaami woon no kay mu ne ma kana an a ñamata gejjaa yeet ndax dooy lekk géej ak yéet ma ne ko la ñaamay gejjaa yeet kay mu ne ma ami gejjaa yeet ko waɗi expire noonu gejjaa yeet ko waɗi expire a ñaamay gejjaa yeet a maayaali sa ñaami o meew kadi a maayata lu ma ree loolu ma ne ko what dama ree bu ko dee ma ne ko dëgg-dëgg bi moom xamul tontu gejjaa yeet ko waɗi expire ba géej bi di saxe nga di ko jël di ko raxas di ko lekk I know but still ma ne ko ne meew bi daal duma ko jënd baaxal ñu naan noonu rek tii bu xamul meew keroog dama ree ba bugg a dee te loolu ñaa taxa dëpp na fukki at dama dee toog di ko ree ma dem si kër gi ñëw suma yaay yëpp di ree ma ne tël leen ko ñu ne baax na waroon ngaa jënd meew bi ma ne leen mukk duma ko jënd nañ naan tii bu xamul meew it's so funny guys Africa dafa so funny te dañ mën a xuloo te dañuy jaay lu expire te dañuy xuloo lu expire baaxul surtout bu expire bu yàgg surtout bu dee luñ kaste ci pot la dafa des si lan la bot su yàggee trop ñu kaste ko ci pot tubaab yi chemical yi ñu ciy def kaste ko moo tax loolu fa lay rey compared to loo xam ne géej bu saxeel boppam I don't know to be honest how healthy is this géej bu saxee but I don't know to be honest
is géej bu saxee ok